salaam sama gaay dal leen ak jàmm sama chaîne YouTube bi ci vidéo bi nag dama leen a bëggoon a wan nan ngeen di def ba afficher seen mot de passe WiFi bi ngeen xam ne moom ngeen connecté. vidéo bi nag defoon naa ko ci Android mën ngeen a dem seetaan yéen ñi nga xam ne Android ngeen yor ñi nga xam ne iPhone lañ yor iOS 16 bi mën ngeen a toog ngeen seetaan vidéo bi mais waaye tamit ñi nga xam ne tamit dañoo yor Android bëgg xam nan lañ koy defee ci iOS 16 tamit mën ngeen a toog ngeen like tamit vidéo pour encourager affaire bi pour nga def ko lu yomb la. par exemple tamit la njëriñ bi lan la par exemple mën nga am mot de passe bi nga fàtte ko wala mot de passe bi dafa compliqué mën ngeen koo def sa iOS rek saa leen ko soxlaa ngeen dem xooli ji mot de passe bi voilà pour joxe ko seen xarit wala en tout cas pour dugal ko keneen voilà léegi pour nga def ko mën ngeen ñëw ci bi fii nii voilà ngeen bës fii léegi ngeen def ci réglage méthode bi su leen fekkee dafa xaw a compliqué mën ngeen a jaar ci réglage directement ñëw fii ngeen ñëw réglage léegi soo leen ñëwee réglage ngeen dem ci wifi bi gis nga léegi fii soo ñëwee da ngay bës ci i bi gis nga ci i bi fii ngay bës léegi soo bësee ci i bi gis nga fii am na mot de passe def na fii mot de passe léegi nga bës ko léegi da lay laaj sa Face ID nga jàkkaarloog moom gis nga léegi mu ne la mot de passe bi invité mi ngi nii jox na la ko léegi man dama leen won na mot de passe bi dox na dama koy copier ma def oublier mot de passe voilà léegi gis nga léegi ñu xaar tuuti wifi bi kiiwaat ñëwaat voilà léegi wifi bi la woon léegi dañuy dugg ma collé mot de passe bi nga xam ne moom laa copier woon ma def connecté juste pour ma woon leen affaire bi day dox bu baax voilà gis ngeen wifi bi dox na normalement léegi mën ngeen ko utiliser pour garder seeni mot de passe pour garder vraiment lu yomb la gis nga à chaque fois da ngay ñëw fii rek nga def sa Face ID affaire bi day dox normalement voilà jaa ngeen jëf sama gars yi ñu ngi yemale fii vidéo fekkee vidéo bi neex na leen ñoo ngi ñaan ngeen partage te abonné jaa ngeen jëf